Ndeysaan combat baa ngi noonu ndox ci Zilo ak Boy Dieng arbitre ba soufflé na ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi di lewtoo Zilo Boy Dieng cokkaas na Boy Dieng mi ngi cokkaas ñaari ndeysaan Boy Dieng dafa favoriser xeex bi dafa bëgg a jël ñëw jeexal combat bi waaye Zilo ndeysaan ba ma gëjël ci làmb yàgg na waaye tey mu ñëw war a prouver ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi mbokk yi ña ngay lewtoo Boy Dieng mi ngi teg tànk droite moom moo leen wan ginnaaw cokkaas na moom Boy Dieng Zilo moo leen wan kanam moom cokkaas na jël na tànk ba Zilo jël na ko Zilo jël na tànk ba jël na tànk bi ndeysaan baa du ko tegal 16 baa du ko yanu moom Zilo def na droit appui yëkkati na ko ba ca kaw demagul de Boy Dieng xel yëkkati na ko dóor na ko ci suuf daan na ko moo ko mën daan